gis nga nit maanaam recommandé nit dafa fort tey jii bu nit nee la dama soxla benn maçon nga indil ko maçon ba yàq chantier bi sàcce ay bagages am waa ji kontaanul yow mi koy yebal yaayam gàcce voilà tey jii buñ la indil sa benn frère mu dugg sa entreprise sa copain wax la ko nga yebal sa frère dem sàcc fa après ñu dàq ko yow mi koy yebal yaayam gàcce loolu moo ñu dal ci Ousmane Sonko ak Diomaye tey jii Diomaye lu mu def ci erreur rek ñu ñooy am gàcce te je vous comprends nag yéen ñu bëgg a diviser ñoom ñaar tu vois mam départager pour abuser parce que présidence su Sonko moo leen di gêner au fait daa mel ni ñaari nit nekk ci boutique kenn ko di lebale kenn ko du lebale saa boo demee fekk fa ki xam ne du lebale te dafa conscient boo ko fekkee da ngay oññee ko dox sa soxla sànq yéen ngi gis Sonko ci kanamu si wetu Diomaye doo leen wax sa soxla problème bi dafa simple deuxièmement ñi nga xam ne tey ñoom sa liste gouvernement bi ngay togg pour ñu yor tey ji redressé li ngeen yàq depuis 1960 ngeen yàq ko ñu war ko redressé liste boobu balaa nga koy teg ay nit war nga xool yéen classement ngay teg voilà bu dee classement boo xam tey ji ay Lat Diop mbaam xuux yooyu wala ay Bokar Thiam genre ngay teg mu mel ni sélection Gambie bokkul ak sélection tey Espagne wala France ba demee gën a jël temps parce que y a beaucoup de qualité te da nga bëgg def résultat enjeu yi bokkul kul dul mu ñëw loolu ngeen génn naan ay sañseek mala nit loo ko xasee te xasee woo ko jikko xasee woo ko dara ndax bu dee sañse soo amee xaalis tey dina sañse soo amee ñoo xam ne dañ koy recommandé vestimentaire dina ñëw mais ñun kuy sol caaya def tànku neen moo ñu gënal kuy sol ay costume njool sa kaw te amoo fulla amoo fayda di sàcc suñu pétrole di ko salfaañi sàcc suñu alal di ko salfaañi nit ñi di bëgg a deew a xiif ñu doyee loolu kon ñu dem si podium mu mën a kii ay kay jël gars yi indi c'est que vous devenez idiot même à la fin quoi booy doxal leen doole ma teg gàcce tu vois doxal leen te bu leen déglu kenn def li ngeen di def c'est le début du commencement Sénégal day xat ci yéen kon ni ma ko waxee yéen ñëppay am gàcce yéen ñuy dingat sax vous allez bénéficier de nos largesses dëkk bi nañ ko teg ci raay par force ay boy ndaw ñëw job gàcce du leen rey ay mbaam xuux ngeen ak xaywaan yu bon yi